للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى وإني أحمد بشراك يا أرض طوبى اليوم نلت على كل البلاد بهذا الشيخ كل علا بشراك يا أرض طوبى اليوم نلت على كل البلاد بهذا الشيخ كل علا هذا القديم الذي نجى المريدين من كيد المريد فحاد السؤل والملام هذا القديم الذي نجى المريدين من كيد المريد فحاد السؤل والملام فمن ضيقة لم يضر به بلد ما يرى بلد يبغي به بدلا هو الإمام الذي ما قاب صائله فدائل الشيخ يحيي فوق ما زال فللورى كان من الوبل نائله ودافع عن جميع الخلق كل بلاء إن كان ذا الشيخ أمضى اليوم مرتحلا فمدحك ورى قد صار مرتحلا لا يبتغي الشيخ من دنيا قاطبة شوار رضا به والعلم والعمل يحب أهل التقى أهل العلم فلا يجالس القطب إلا سادة الفضلاء في الله ذو سيدة قاد الفؤاد على من لم يكن جميع الخلق ممتثلا ربنا لك الحمد لم يدرك الخلق وصا من محاسنه إن كان ذا الخلق بالأخواف مشتغلا يوم رجوعي إلى طوبى طيبة ياء وتاء فكل سول قد حزلا ميم وحاء وراء والميم ساكنة واو وميم وسين تختفي النبلاء ثم الصلاة على خير الورى وملا من أرطوبى به فادت بكل علا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين di Cheikh Mouhamadou Amine Bara ñu ngi yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Abdoul Karim kon nag ñu ngi yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Abdou Karim ak njabootu Serigne Abdoul Aziz ak njabootu Serigne Abdou Aziz njaboot gi nag buñ ko waxee mbokk yeeg dongo yi taalibe yi yëpp ñu ci def njaboot gi nag buñ ko waxee taalibe yi ak njaboot gi ak dongo yëpp la ñu wax di nuyu Serigne Moustapha nuyoo bi gën a sell di nuyoo Serigne Moustapha nuyoo bu gën a sell di ci teg Serigne Cheikh Kajoor di ci teg Serigne Cheikh Kajoor mu yóbbaale ñu suñu nuyoo mu yóbbaale na sunu nuyoo ci Serigne Moustapha ci Serigne Moustapha Mbàkke bi nag Mbàkke bi mag di yëkkati ay kàddu nag ci turu Serigne Abdoul Karim di yëkkati ay kàddu ci Serigne Abdou Karim kàddu yi cant kàddu yi cant ak kàddu yi sàkku ñaan ak kàddu yi sàkku ñaan ndax am na jëf yoo xam ne ndax am na jëf joo xam ne kat nit su ko jëfee nit bu ko jëfee mën naa bañ a ànd ak
ak kàddu gu gudd. mën naa bañ a ànd ak kàddu bu gudd. moo tax kàddu cant yi. ndax kàddu cant yi. kàddu bu gàtt rek lay doon. kàddu bu gàtt rek lay doon. waaye sëriñ bi fasul woon yéene wax sax. waaye sëriñ bi nag fas yéene wu woon a wax sax. waaye liggéey bi. waaye nag liggéey bi. da koo deful moom dong ci loxoom. waaye nag moom da koo deful moom dong ci loxoom. dafa ànd ak i bokk. dafa ànd ak i bokk. ak i taalibe. ak i taalibe. ak i xarit. ak i xarit. ci liggéey bi. ci liggéey bi. ba liggéey bi sotti tey jii. ba liggéey bi sotti tey jii. kon nag sëriñ bi. kon nag sëriñ bi. sëriñ Abdou Karim nee na. sëriñ bi sëriñ Abdou Karim nee na. ñu ngi sàkku ñaan. ñu ngi sàkku ñaan. nga ñaanal ko. nga ñaanal ko. ñaanal njabootu sëriñ Bara gépp. ñaanal njabootu sëriñ Bara gépp. ñaanal ko ci rakk yi nag. ñaanal ko ci rakk yi nag. ndax liggéey bi. ndax liggéey bi. moom deful dara. moom liggéey bi kat nee na deful dara. lépp ay rakkam ko def. lépp nee na ay rakkam ko def. kon nag na nga leen ñaanal bu baax. kon nag na nga leen ñaanal bu baax a baax. taalibe yi. ak taalibe yi. ak xarit yi. ak xarit yi. xam naa la sëriñ Abdoulaye waxoon ba ñuy ubbi jumaa ji rek. xam naa ne li sëriñ Abdoulaye waxoon ba ñu ubbi jumaa ji rek. bañ ko déggee micro. dañ ko dégg joxe micro. def ni jumaa jar te wax ju gudd. dafa ni jumaa ji wax ju bëri ju gudd. ndax jumaa moom suñu borom a ko moomal boppam. ndax jumaa moom suñu borom a ko moomal boppam. yaakaar naa ku liggéeyal sa borom ba noppi. yaakaar naa ne ku liggéeyal sa borom ba pare. te ciy sàkku. te ciy sàkku. yërëmal sa borom. yërëmal sa borom. jaral gudd. jarul gudd. ndax day mel ni wanewu. ndax nag day mel ne kon da ngay wanewu. wala puukarewu. wala da ngay puukarewu. te ñun liggéey bi liñ ci def. te noonu nag liggéey bi liñ ciy def. ñu koy sant bu baax Serigne Moustapha mi. ñu ngi koy sant bu baax Serigne Moustapha mii. li tax ñu koy sant. li tax ñu koy sant. lii dafa doonoon ak cëram. lii dafa doonoon ab cëram. ñi fi nekk. jaar fi mën koo defar. kon nu ko santoon. te buñ ko santoon. ñu def ko. bari na lool. bari na lool. waaye nag suñu borom bi. lu nekk. dafa namm. ca kam koy jox. moo tax Serigne Moustapha bi mu ñëwee. ci xol bu rafet bi. ci yéene ju baax bi. mu daal di. woo Serigne Abdou Karim. xamal ko ni ko jumaa ji. sa waajur waa ko defaroon. kon nag damaa bëgg. nga yeesal. Serigne Abdou Karim am ci. banneex lool. ndax ñi fi ñëw ñëpp. waxuma la moom. waaye bu dee bokk. bu dee xarit. te nga ñëw fii. boo duggee. ñu la waa kër Sëñ Abdou lañ joxaat jumaa ji. seen xol dañoo seet dafa ci seet. boole koog ñaan. yàlla na egg ak jàmm ak salaam. kon nag sëriñ bi. ñu guddal. ndax ab liggéey. buñ la ko joxee. boo ko defee. sant ña nga ko bokkaloon. moo ñu ci waral. waaye amuñu ci woon baat. kon nag ñoo ngi lay ñaanal. sëriñ bi. ci sa barkeb maam. nii nga wut. yàlla dëgëral la. jàppale la. ba li nga yéene. liggéeyal Sëriñ Touba. liggéeyal ko Sëriñ Baara. yàlla may la. fekke ak tal. boo ko defee. ci daraja Cheikhul Khadim. di santaat Sëriñ Cheikh mi. nga xam ne yàlla dogal na. moo fi nekkal Sëriñ Moustapha ci jumaa ji. ndax ajjuma ju jot. moo ñëw taxaw fii jiite mbooloo. kon moo taxoon. sànq ñu téewoon fi mbooloo mi. di leen xaarloo. te loolu day lu jekk. yel kon Serigne Cheikh. yaag Serigne Moustapha. seen jumaa ngi noonu. Serigne bi daal li muy tëje. nee na nga ñaanal taalibe yi. rek. ndax boo gisee liggéey bii. xam ne taalibe yi la. ñi nekk ci réew mi. ndax ñi nekk ci réew mi. ñi nekk ci bitim réew. ak ñi nekk ci bitim réew. bari na lool. ñoo xam ne seen dërëm dem na ci. wala seen ñaar dërëm. waaye taxul kenn dégg ko. ndax li tax ñu joxe ko muy Serigne Touba. te tey jii fii ñu toog yaa fi Serigne Touba. kon nag na nga ñaanal taalibe yi. jamono ji metti na. te boo ñaanee. yaay Serigne Bara. lépp dana yéwén.
ñu wëlbati tamit. di sant waa Mbacke Kajoor. di sant waa Mbacke Kajoor. ndax mosuñu leen a woo ci liggéey bi. benn yoon. te ñëwuñu. li sëriñ bi tëje nag. mooy mi ngi lay sàkku. nga ñaanal. ki fi toog toogaayu Cheikhul Khadim. muy sëriñ Muntaxa. yàlla yàggal ko fi lool. te ñuy yàgg nekk ci ginnaawam. ànd ak moom liggéeyu Cheikhul Khadim. wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada wa qaala aydan la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaq an taquma fihi wa qaala aydan la yasbiquunahu bil amr bil qawl wa hum bi amrihi ya'maluun ixwata al imaani wal iraada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi yëkkate sunu kàddu ci ndigalul sunu kilifa tey jéggulu yëkkate gi kàddu gi waaye ndigal lu mu laltaay day daldi woyof te nun danoo amul lu bëgg ndigal moo tax ma wax ni laa yasbiquunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'maluun duñ jiitoonteeg moom ci ay kàddu waaye dañuy jëfe ndigal ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ni bu leen def dara te tegu leen ko ci ndigal njéem bëgg ngeen ca aw yiw sëriñ Abdul Karim sëriñ Moustapha Mbakke mi ngi lay nuyu di nuyu mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi fi teew ñu ràññee ci njabootu sëriñ Amar Fall Mbakke mi dalaloon Cheikh Mouhamadou Lamine ci barab bi mu mën a yóbbaale képp ku mbokkal ci suñu mbokki Mbakke yooyu nga xam ni dara ñoru leen lu may sëñ Tuubaa ak taalibe di toftal ci ginnaaw sëñ Abdou Karim mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara gi nga xamante ni teew nañ ci jataay bi nag li ko waral Cheikh Moustapha dani ubbiwuñu jumaay daloowuñu itam jumaay dafa joxoon ndigal kenn ci ñi mbokkal Cheikh Mouhamadou Lamine nekk ci ginnaawam te déggal ko doyloo ko muy Cheikh Abdoul Karim Mbacké mu sëriñ Abdoul Aziz muy teraanga joo xam ni sëriñ Abdou sëriñ bi da koo delloosi ci yow barab bii sa way jur wu tedd wa moo ko tabaxoon ànd kook ñi mbokkaloon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñépp ak taalibey sëñ Touba yépp ak mboolem njabootu sëñ Touba yi bi liggéey bi àggee nii nga koy jébbale caabi yi tey noonu la ko sëriñ Abdoul Aziz jébbalu woon sëriñ Abdoul Ahad doon ko déglu sëriñ Abdoul Ahad moo ko jàppal bis ñëw ci bis biñ koy ubbi kon day mel ni boo tabaxee ba noppi nga ca doxalin woowu yi itam moo dellu siwaat rek ci ndigal lii li nga xamante ne Cheikh Moustapha Mbacké mi nuy xoole Cheikh Mouhamadou Lamine Bara muy jëwriñam nekkal ko fi wuuf njaboot gi yépp ndigal loolu la la joxoon nga jëfe ko nu kawe njortam nee na ma ni nga ko jëfe kawe na njortam ci ñaar ci dele bi nga ko liggéey ak melokaanu barab bi waaye alhamdulilahi rabbil alamina bi nga xam ni sëñ Touba moom dafa amul tànki ginnaaw tànki kanam la am kenn ku nekk sa waajur fa mu yemoon ci liggéeyal sëriñ Touba boo dikkee fa ngay tàmbalee bu fekkoon da ngaa tàmbalee ci ginnaaw yem fa mu yemoon doxoo yoon wi doxul bu fekkoon da ngaa dikk fa mu yemoon mënoo ko weesu dara doxul waaye fa mu tàmbale woon li ñuy jàmbaare fa ñu tàmbale woon ku leen wuutu ku ne foofa ngay tàmbalee jëm ca kanam yow loolu jëmmal nga ko ci barab bi nag day barab bu am solo boo delloo ci taarix wax nañ ni mooy ñetteelu jumaay maa ngi ci waxtaan ak genn kilifa mu leeral ma ni ma mooy ñetteelu jumaay ci yoonu murit boo xamante ni ubbi nañ ko di ci julli ajjuma mooy ñetteel bi borom barab bii di Cheikh Mouhamadou Lamine huwa saalisu awlaadi Cheikh Ahmad Bamba mooy ñetteelu doomu sëñ Touba wax nañ ni jumaay njaareem lañ jëkk a julli ci jumaa joo xamante ni mbooloo dana fa julli mu aju ci sëriñ bi ñaareel ba jumaa yi Touba bi ko ñetteel mooy jumaa yi Mbàkke Kajoor ci taarix wax nañ ni jumaa yi Daaru Musti moo ko jëkk a àgg waaye ji lañ jëkk a ubbi teyit fi Mbàkke Kajoor ni mu tëddee da cee am musallas bu yéeme boo xam ni sunu kilifa yooyu ñoom daawuñu dox ci asaar dañuy dox ci xam-xam ak ndigalul sunu borom dañoo wax ni boo xoolee njaareem bi njëkk a am jumaay jooju diggante ma ak Touba 48 kilomètres lay tollool diggante Mbàkke Kajoor
ak Touba 48 kilomètres diggante Touba ak diggante Mbacké Kajoor ak Njaareem 48 kilomètres mooy musallas boo xamante ni mutasaawiyatul adlaax lay doon te nekkul ci benn ligne droite bu nekkoon ci bi ligne droite kii day nekk fii kii nekk fii kii nekk fii ñu bokk rëdd waaye ci position géographique bi kii dafa taxawee nii kii ñëw nii kii ñëw nii kii dellu muy musallas boo xamante ni diggante bu ci nekk ak morom ja 48 kilomètres la wala bu ko ëppee du bari loolu itam tawfeex la joo xam ni leneen lay symboliser leneen lay wane ci biir Serigne Touba ak ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ci lislaam ak ci biir Serigne Touba Serigne Cheikh Kajoor li ma leeral léegi ci ni sëñ bi ubbiwul jumaay daloowu ko daf doon liggéeyloo jëwriñam rakkam Serigne Abdul Karim ba liggéey bi àgg mu di ko jébbal caabe yi mënoon na koo jébbale këram waaye li Cheikh Saliou Mbacké doon wax ni du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal moo waral li mënoon na ko recevoir ca këram mu jox ko mënoon na ko recevoir ca këram mu fekk ko jox ko waaye dani day bàyyi ba bis bi njaboot gépp daje teraanga ji ak liggéey bii nga xamante ni joxoon na ko Serigne Abdul Karim mu joxe ko ci kanam njaboot gi yépp alhamdulilah nag bi nga xamante ni jataay bi yépp yow lañ ciy def seere ndax sa Serigne Amar Fall Mbacké bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ñëw Mbacké Kajoor Serigne Amar Fall la ko booleeloon 1902 la Serigne Touba dem Njaareem 1903 mu joxe ndigal Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu jóge Sànnoosi ñëw sanc Mbacké Kajoor waaye ni ko da ngay dem ci sa kër baay Amar Fall Mbacké nga nekk fa te defar sa kër ci Mbacké Kajoor bu neppee am nga ndigalul jóge ci kër googu dem ci sa kër bopp bi mu ñëwee sëñ Amar teeru ko dalal ko yaatal ko ci façon boo xam ni waa kër ga sax yaatawuñ noonu ci biir kër gi nekk ak moom nekkin bu rafet Cheikh Mouhamadou Lamine di liggéey këram fii ci Mbacké Kajoor juróom-ñaari weer ak lu tot teg tuuti kër ga noppi mu ñëw ci sëñ Amar ni ko dama jotoon ndigal ci ku baax ki ni naa fi defar sama kër te dal ak yow bu kër gi noppee jotaat naa ndigal ci dem sanc sama kër googu waaye fii ma nekkoon dara naqariwu ma fi amul dara lu ma fi xebat nekkin wi lépp li ci yàlla lépp dafa ngeen ko nu kawe njort ci biir matar kóllëre googu yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara def na ko digganteeg sëñ Amar Fall Mbacké soxna Indu Mbacké doomi sëñ Cheikh Coro Mbacké mi nga xamante ni jël na ko ka ko ca sun borom jox dafa wëlbatiku duppee ko sëñ Amar Fall Mbacké muy sëñ Amar Fallum sëñ Bara ngir matale ko kóllëre ak yeesalaat ak dëgëral diggante boobu nga xam ne moo doxoon ci diggante bi loola kon bu jataay bii amee ngay borom jataay bi teewal fa kër googee yépp jataay bi sa jataay la bu dee lu ñuy seddaloo kenn yow lañ koy seddaloo jërëjëfati Mbacké loolu taxawaay bi rafet na bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Lamine nag war na noo doolee sant suñu borom bu baax a baax li mu waxoon ni waj ma chamli dajaleel ma sama mbooloo waxtu wu nekk nga di ko gis bis bi benn la ci bis yooyu sëñ Abdou Karim sëriñ bi mi ngi delluwaat di la sant di sant njaboot gi bu baax a baax a baax a baax ak képp koo xamante ni ànd naa yow ci liggéey bi muy ñi nga bokkal sëñ Abdoul Aziz te nekk ci sa ginnaaw déggal la lool nangul la lool bàyyiwuñ la nga wéet ci dara lii yëpp yaa ak ñoom ak njaboot gi ak taalibe yi yéen a ko ànd def ko li mu wax ni du fekk lu sunu borom yaatal mu di ko xatal moo andi lii rek kon mi ngi lay sant bu baax a baax a baax sunu borom dafa wax ni jumaay moom sunu borom moo ko moom am fu sallallahu alayhi wa sallam wax ni man bana lillahi baytan bana laahu lahu baytan fil janna ku tabaxal sunu borom ab néeg ci kaw suuf sunu borom dana la tabaxal ay njëndi ci àjjana te defe naa ne kuy tabax yàlla la dàqa tabax lu nit am ci suuf sunu borom ab cof la ci li sunu borom am àjjana moo gën a yaatu àdduna ci boppam kon ku sunu borom tabaxal ay kër ca àjjana defe naa ne li nga am lu la doyoo dëkkee yaag ña nga jaboote kon loolu baye boo nga séentu ko ci ak képp koo xamante ni àndoon naa yow ci liggéey bi muy lu am solo sëriñ bi mënoon na koo defal boppam ndax yow mii ko taxawu moo la yilif li ci sa ginnaaw moo ko yilifaale kër sëñ Bara gépp moom sëriñ bi moo leen yilif su woote woon ni damay tabax jumaay ji lu nit am danga ko andil ànd ca xol bu sedd te sa moroom du yëg ni andi nga
waaye bëgg yaatal lu xatul moo tax mu def lii sase la ko lu yaatu lu ñëpp bokk nag kenn du ko xatal kon sëriñ bi sant nañ la bu baax ci sa woyof ak ci sa yaatal sëñ Touba moo gën a yaatu lépp liggéeyam bi lu ne xaj na ci sëñ bi boo xoolee ci ay chiffres li dale 0 ba 9 fukk rek la boo ne 0 ni 1 2 3 ba 9 boo leen boole lépp fukk kepp la bariwul te fukk yooyu ku am oto am nga ci numéro bu bokkul ak sa morom ku am carte d'identité am nga ci numéro bu bokkut ak sa morom ku am passeport am nga ci numéro bu bokkut ak sa morom ku am carte gab wala compte bancaire am nga ci numéro bu bokkut ak sa borom ku am téléphone am nga ci numéro bu bokkul ak sa morom te boo soxlawul junni abonnement tey ji ñu jox la junni carte yu bokkut ak yi fi nekkoon te génnul juróom-ñeenti chiffre yooyu ginnaaw juróom-ñeent nag la àdduna bépp mën a bokk séddoo ko te mu des te kenn ku ne am ci lu sa morom amul defe naa ni Serigne Touba kon liggéeyam bii ak cërub Cheikh Mamadou Lamine Bara ci Serigne Touba lu ne xaj na ci jërëjëf Mbàkke bi nga yaatale lool sant nañ la bu baax njaboot gi sant na bu baax xol yi sedd na bu baax ci turu sëñ Abdou Karim mën naa ko wax mi fi teewal Serigne Lamine ak mboolem njabootu sëñ Bara gi mën nañoo wax ñun ñëpp ñi ngi feddliwaat sunu taalibe sunu yaakaar sunu aju ci yow nopp yi ñu am daal mooy sami'na wa ata'na booy digle noo ngi déglu boo noppee loo digle ñu jëf ndax kër sëñ Touba dara da cee amul njariñ lu may jëfee ndigal nag dee su ko laaj dee su ko gàttandu waaye fu mu jibee na nga xam ne nun ñëpp daal loolu moo nekk ci nun bët bañ njaboot gi doon xool Cheikh Mouhamadul Hafiz hafizahullah wa raahu muy sëñ Modou Bara bañ gisatul sëñ Bara moom lañ wëlbatiku di ko xool Cheikh Abdoul Aziz bi fi sëriñ Abdoul Aziz nekkul bi ab liggéeyam matee mu dellu ci rafiqul aala moom lañ doon xool Cheikh Sidil Mokhtar mi uufoon njaboot gi nekkal fi sëriñ Bara loola lépp nag da nga xam ne sëñ Moustapha takk nañ ko muy wennu say ñu teg ko ci sa loxo di la déglu boo déglee ñu jëf yàlla boo nu seen ci lu ñuy tere sunu xol sedd na bu baax xolu njaboot gi sedd na bu baax ku bëgg lu baax la ku uuf njaboot gi la ku yërëme nga lii lépp jataay bi tegtal la ci loolu yi ñi ngi ñaan suñ ko sañee yàlla na la sëriñ Touba siramtal yàlla na la sëñ Bara siramtal nag mooy nga yor loo xamante ni da nga koo bëgg te bëggoo mu jeex yàlla na la fi sëñ Bara yàggal ci darajaam yàlla na la fi sunu borom yàggal ci daraja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi xolu njaboot gi sedd na bu baax noo ngi jéggalu ci lépp lu manqué ci kàddu yi wala lu ci duggoon te bokk ci wala lu ci génn te waroon cee dugg wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الرحمن الرحيم الله حي صمد وبار سبحانه ذو كنف وواخيم الله حي صمد وباخي سبحانه ذو كنف وواخيم ونعلمي كنبي المنيع من كل شر وأذى الشنيع مستمسكين في القياس أحمد خير الأنام منتهى ومبتلى من خالها زمن الوباء أمنه الله من البلاء يا ربنا إن الورى تضرعوا للأولياء كما أن يسعوا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه دار الرحمن في وطني دائم صلي أبدا وسلم على الذي به سكيت العلماء أدم لنا بركة إن بلا تشاء خرق المد رجوت أن أكون لا تصديقي يا حمدك مع الصديق الله ربنا هو الرحمن وهو الرحيم الطيب الأزمان له البرايا وله الأزمان له الوجود وله الأمان رضيت عنه وحبا أغراضي وخال لي ما قد نفى أمرادي للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى وإني أحمد